ba tey ci wàllu industrialisation wax na ci industrialisation mooy tabax ay usines yoo xam ne de transformation la ñu doon usines yoo xam ne dañuy transformer produit yi nga xam dañ koy bay mu jóge ci mbay mi wala boog mu jóge ci càmm gi muy meew yeeg yooyu wala boog mu jóge ci produit halieutique yi nga xam ne ci géej lañuy jóge muy jën yi ak yooyu nga xam ne dañ koy mën a indi transformer ko def ko yeneen produit yi di ko jaayaat nga xam ne dina créer emploi jeunes yi mën a am liggéey mais dinañ ci gën a gis seen bopp ñi nga xam ne ñoo ci liggéey voilà nee na nag Sénégal da koy def 8 pôles économiques 8 pôles yoo xam ni ay pôles économiques la ñu doon pôles yooyu nag dina fexe ba pôle bu ci nekk dina am industrie dina am usine de transformation yu fa nekk yoo xam ne day méngoo ak gox booba la ñuy bay wala gox booba la ñuy sàmm ay sàmm lañ wala gox booba ay nappkat lañ waaw su ko defee aussi pôles yooyu 8 pôles yooyu dina fexe ci transport ba xëttale leen ak ay autoroute yu am solo ay voies ferrées muy ay raay su ko defee dem beeg dikk bi day yomb ci maanaam comme produit ñu mën ko évacuer mën ko génn ko jaay voilà wàllu loyer location muy du jafe Sénégal aussi ñoom wax nañ ci lu am solo parce que nee na seen programme mooy seen yéen mooy état bi su ñëwee du ñëw rek tëb rek di lay wàññi location parce que ki nga xam ne moo defal këram dara ci xaalis bu bëri mën nga xëy rek imposé ko ni ko da ngay wàññi sa loyer bu boobaa nag ñoom dañoo am ñaari possibilité yoo xam ne dañ ko proposé benn bi mooy dañuy ànd ak HLM ak SICAP bi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu defar ay logement yoo xam ne yenn logement yi dañ koy def genre location vente nga xam ne dañ la koy loué mais da nga koy fayaale par weer ba su jeexee nga moom sa kër defaale également ay logements sociaux logements yoo xam ne dañ koy loué rek mu nekk service public nga xam ne ay bâtiment public la doon ñuy tabax di ko loué suñ la ko loué mais bu boobaa prix bi état bi moo koy fixé parce que bâtiment yi état moo koy moom day nekk service public voilà ba tey tamit dinañ jëlaat yeneen mesure jëmale ko ci nga xam ne ñooy privé bi parce que privé bi ku ne xam na ne ñoo yore location bi mooy ñi nga xam ne ñoo tabax seen kër di loué ñooñu privé lañ léegi nag su boobaa ñooñu du xëy rek ni leen da ngeen di wàññi location yi mais danaan leen bépp bailleur boo xam ni da ngaa nekk di loué kër su fekkee da nga ñëw nangoo jébbal sa kër état wala boog nga nangoo wàññi location yi def ko li état fixé état bi moom day am ay exonération yoo xam da koy def ci yow exonération mooy ay baal wala ay xaalis yoo xam ne peut-être da nga ko waroon a fay état ci wàllu fiscalité ci wàllu impôt état mën na la ci daggal 50% bu ko defee aussi état dina def ay exonération jëm ci wàllu ciment wàllu fer tabax bi nga koy def état dina am yoo xam ne dala koy wàññil ba nga xam ne yow soo bëggoon tabax tey kër day yomb ci yow mais nag ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo nangoo d'accord ci fixé seeni loyer prix bi nga xam ne état bi moom la joxe voilà kon nag loolu daal en grosso modo mooy ay kii mais bëri na programme bi lépp laal na ko secteur yëpp sécurité forces armées laal na énergie muy électricité laal na napp gi laal na côté yëpp vraiment en tout cas c'est un programme boo xam ni am na solo lool te gëm naa ne buñ ko taxawalee Sénégal mën na jëm kanam.